ñëwaat ci wolof bëgg tambalé ni mu ko ubé mom moy nuyu mbolo mi fi tew yépp di jaglél nuyu bu particulier ñi nga xamni ñoy suñu mbokk taskati xibaar yi ndaxté sababu waxtaanu tay bi suñu coalition woté dafa bok ci taxaway bi nga xamni dañu doon xaar wala xaarandi ba am lu leer luñu teye lo xamni mën nañu may ñu tok waxtaan ak yeen ndaxte dañu japp ni kaddu bu tukke ci waxtaan wi rek warna am ci slay wala mo am firnde bu leer lolu ci mat la bok waye biñu joté ci résultat yi tuké ci bërepp yi ñu doon voté jot nañ ci lu doy lo xamni war na no mëna may ñu am ci jangat bi ci jëk moy sante mbokki sénégal yépp ci taxawayam ak ci matam ak ci esprit responsabilité bi mu andal ba may ñu ñu mëna nangu ñun ñëpp ni woté dimanche bi passé bok na ci tarixu sénégal ci walu démocratie bu taxaw démocratie woor ndaxte ni ni woté dinañu and nañu dal te gisunu ci jixi jaxa yu bari bi ci top moy coalition bi ñu yor di benno bok yakar ak grande majorité présidentielle mi ngi yëkëti kaddu ndokkel ak sargal sunuy candidat yi nga xamni benno bok yakar lañu démé waye yenen candidat yi bok ci njabotu majorité présidentielle ñi nga xamni ño xam lutax ñu jël seen yoonu bop waye bok ci kër gi batay ñoy it seen ndam day bok ci ndamu majorité présidentielle bi dinañ ci ñew bu waxtu wi joté donc bu ñu leen invité tay ci conférence de presse bi dafa nek lu war te dafa wara nek lo xamni dafa mengo ak suñu taxaway moy sa su ne ñu jox leen suñu jangat ci li riir ci réew mi ak ci li xew ba taxna li ñu jot ci tendance manam tektal yi nga xamni tuké na ci bulletin yi ñu dajalé xayma ko ba jaglél ko ki wala kélé ah li ci jëk jangat benno bok yakar famu néwon la né batay yaatu na ci bir réew mi ci diwani ci gox yi ak gox bu xani ndaxte bo jëlé liñuy wax département yi toll na ci ñen fuk ak juroom ben ba fi ñu toll ni tay fanwer ak ñaar yu woor mi ngi suñu loxo ñu am ci juroom ñaar yo xamni ñi ngi koy atté te yoon ba mu jublu moy ci ñun lay delsi donc dina nek fanwer ak juroom ci département fanwer ak juroom ñent moy 39 boko jappé ci capitale régionale yi manan dëkk yi gëna reuy comme dakaru comme kaolax comme ziguinchor sen limbu tollo ci fukk buñu ko nango war nañ mëna japp ni ñent rek ñoñu ci recc muy dakaru fukk ñent rek ñoñu ci recc muy dakaru muy ziguinchor muy djourbel ak kaolax li ci dess yeb mi ngi ci bir kër gi te fi ñu toll ni ci li tép tép joggé ci commune yi la ca ëpp mi ngi ci bir benno bokk yaakaar wala mu nekk ci loxo
mbokk yi nga xamni dañ yoron sen yoni bop te bok ci kër gi batay donc buñu bëggé teunk ci tektal yi ma jotta joxé rek war nañu mëna japp ni dara fellul wala bu fellé baréwul majorité bi benno am ci bir réew mi mi ngi fi nek batay war nañu mëna sax wésu moowu majorité ba tabbi ci hégémonie bu benno bok yakar mi ngi fi batay ma joxat ñetti fiim rek bo jëlé diwan bu melni Fatick liñi wax 100% des collectivités territoriales benno moko jël muy ben naka nonu Kaffrine 100% des collectivités territoriales manan bu don témèr témèr yépp ñoko jël bo jëlé matam nonu it la mbir mi tëddé té bu ñu continuer ci xayma bi Elias Amidou Kassé waxnako légui dinañu ñëwaat ci benen dajé bu melni pour gëna joxé firndé ak tektal mais liñu jottagum monu may tay en toute responsabilité ñu tok waxtaan ak yeen liñu japp nak ci bir réew gox go xaan yépp yam dayo donc dinañ déllu ci waat am jangat ci li fi jotta xew lo xamni dina wessu li te su boba dinañ len jox lan moy sunu jangat ci vote bi ban message dañ ci jang lan lañ ci deg ak naka lañuy taxawé pour délo boom ci mboy mboy gi waye pour jéxal rek war nañu mëna d'accord ñun ñep ni wote dimanche bi ñu genn amna ñaari tektal yu ñu jox démocratie sénégalaise lu taxaw la démocratie bir sénégal lu wor la système électoral bi ñu amé bu ñu ko bëggé jox warma war nañu wésu ay jignaté ak ay wéranté ci ay fraude parce que mënul am su mënono am xeyna yanni duñ ko gis donc tay ji buñu bëggé respecter sénégalais yi war nañu wésu modou wax bobu wala ñukoy wax set naka lañu wara def ak lan lañu wara yëkëti comme cadeau pour léral seeni taxaway mën nañu japp ni élection yi téggu na ci yoon jaar na yoon té lér na fokk na ni lolu moy ndëriñu Sénégal té moy ñun liñuy dox amel ko réew mi diko def sa suné té duñu wacc yoon pour jéxal dañuy ndokkel ñepp ñi nga xamni amna ñu pal bu tuké ci woté dimanche bi amul xajj ak sen ñi ngi leen di ndokkel ñom ñepp di leen ñaanal yalla may leen ñu réussir ndax la leen war moy gaddu soxla askan wi doxal ko yalla leen ci yalla defal jamm di ndokkel it ñepp ñi nga xamni sen loxo duguna ci liggey bi ba nu mëna am lu yembé ni dañ ci bolé acteur politique yépp bolé ci administration bi bolé ci observateur yi bolé ci journaliste yi parce que bu gaawé di rot bañ ci jot seeni jumtu kay dug na ci seeni kaddu dug na ci seeni xam xam dug na ci ñu leen di gëreem di leen délo ñukal tay sante ñepp di sante état du Sénégal bi nga xamni ci li war la né état du Sénégal dafa am système bo xamni adina bi yépp dañ ñu ko nangul té sédel ko ni Sénégal taxoy matna parce que fi ci suñu réew administration bi mokoy organiser sénat supervisé ko magistrat yi atté ko donc lu ñu fi wax rek tendance la lañuy may ñu wax lu wor té wër moy lay tuké ci résultat définitif yi nga xamni magistrat yi nonu koy djébal
duñu jéxal nak té santuñu militant wu benno bokk yakar gërëm leen bu baaxa baaxa baax tay gërëm suñu ay candidat ci biir réew mi ñepp seen taxaway matna té dem nañu sétu nit ñi gaddu ay yoon ay xalaat ay tektal ci seen yaakar yo xamni mën na indi safara ci li askan mi jankontel donc gërëm nañ leen bu baaxa baax té leen di wax nak militant yi nañu jog taxaw nañu yëngatu nañu continuer liguey bi parce que politique ni la da ngay am ndam té japp nañ lañu doon wuti yalla dimbal nañ ci defal nañ ci ndam donc gërëm ñepp sant ñepp merci.